أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ci sunu dénkaane yooyu nu baax a indi muy dénkaane yu ñu ngi ko jële ci min wasaaya Cheikh al Xadim muy téere bu daayira Rawdu Rayaahin ñoo ko génn ci ndigalul sëriñ bi muy ay mbindu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba yu ñu dajale yi ci ëpp ci mbindum loxoom lañ ko jële ay tontoy leetar ak i dénkaane yu am solo ñu bëggoon nag di ci dellu léegi ndax di mën a am ci yenn mbir yu lu leer nañ ndax mbir yu bare boo ciy déglu ñuy wax sans masque daanaka doo da lay yokk ak jaaxle ci misaal rek ak taalu bi donc boo ko doon laaj fukki nit yu bokkut fukki version ngay am ak taalan moo dig taalu bi soo ko doon laaj fukki nit yu bokkut fukki version ngay am waaw nga xam ne kon ki bëgg xam nu mel ba topp ca jaar ca yoon wa daanaka dootoo ko xam néewaana koo koy laaj mu indil la woy yooyu ci Sëñ Tuubaa woy dañuy wax seeni fi bopp rek yëfi murit rek ko defee moom nag indi na ci ay woy yu leer nañ yoo xam ne wax dëgg yàlla woy ya laaj na ay taxaw seetlu yu bari te jii nag mbokk yi dénkaani bi ñu indi Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko tënke yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum xam ngeen ne ñëw na ci alxuraan ay yoon li muy tekki mooy ey yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla ey yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla loolu la yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum di tekki ñaar fukki woy la ak ñaar mu tolloog limub arafi yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum nga xam ne boo duggee ba ci biir dara du ko wóotale ak yeneen dénkaane yi fi jotoon a jàll ndax dénkaane yu bari macha allah jàll na te noppeeguñu am na yeneen dénkaane yu des yuñ war a indi ñaar fukki woy yooyu ak ñaar nag maa ngi ciy ñëw gannaaw bu sëñ bi ubbee ni ñu baaxoo ubbee wax ci diine lislaam muy sant yàlla bàkk ko delloo ko cërëm jullu ci Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi yooyu yëpp gannaaw buñ musuloo seytaane day daal di ñëw nag ci li nga xam ne moo ko tax a jóg moo tax mu ne yaqulu ahmadu ila saada yad'u al mala bil ilmi wal ibada ahmadu de mi ngi wax di woo nit ñi di woo mbooloo mi jëme leen ci ak texe googi nee na du lenn lu dul yoon wa du lenn lu dul xam-xam ak jaamu yàlla Sëñ Tuubaa daal nee na mi ngi woo mbooloo mi jëme leen ci ak texe googi aw yoon wa ñuy jaar pour yegg ca mooy xam-xam ak ibaada sàkku xam-xam te di jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla guñ teg ci xam-xam loolu mooy wewu njëkk yi alhamdulillahi ala al imaani summa ala al islaami wal ixsaani mu sant yàlla ci ñetti xaaji diine yi muy imaan ak islaam ak ixsaan mu sant ci yàlla ndax boo delloo ci njàngale yooyu nga xam ne njàngale yu ci bare bare malaaka moo wàcc indil ko Seydina Muhammad moo ko jàngal diine ji comme ñetti xaaj yooyu da nga xam ne rek ku bëgg a baax bu la yàlla tawfeexale bu la yàlla jàppale lu néew baax yomb na ndax ku toll ni sunu boroom lu ko ñore noonu yi bam jaral ko yebal malaaka gannaaw bu mu tànnee Seydina Muhammad yokk ci moom ay jikko yu tax mu wuuteeg ñun wàññi ci moom jikko yu tax yi ñuy def ci ay ñaawteef mu du ko mën a def lépp lu mu bëgg mu agsi ñun ci mbaax mu jaarale ko ci moom kon yàlla juba ko gënal te it wax nañu yoon wi te it li ci des mooy nga bëgg rek boo bëggee rek yoon dana yomb tudd na Seydina Muhammad sant yàlla
di julli ci moom aska salaatihi alal mujiri wal ali wa sahbi dawi tasmiri julli ga julli gu mu yaatal la julli na ci moom ñaanal na ko salaatu wasalaamu boole na ci ñooñam ak i saxaabaam ma ngay wéy na yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum nee na ay yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla ci li leen ngën ji mbindeef andil ngën ji mbindeef mooy kan mooy sayyiduna muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi li mu ñu andil mooy diine lislaam ji mooy njubug yàlla gii loolu rekk la sëñ Tuubaa woote moom la woo mbooloo mi ñi ko wuy si ñépp ku ci bëgg mu békki yow ku ci bëgg sa contrat bi nga ànd ak moom di contrat bu ñu bàyyi xel da ngay def li mu wax lan la woote li mu woote mooy jaamu yàlla waaye jaarale ko ci li yàlla jox Seydina Muhammad mu andil lu ko diine lislaam jaamu yàlla lenn lu ñuy làmbatu wala luñ ci yokk wala luñ ci wàññi amu ci yàlla moo seet fa mu bëgg mu dale fa mu dale ko fa jaarale ko fa mu war a jaar dem ba mu bëgg yem fi mu yemale ko foofu nanguwul ñu ciy yokk nanguwul ñu ciy wàññi mbooleem jaamu yàlla yi weeru koor mënu cee yokk benn fan ñu nangul la ko julli juróom mënu cee yokk benn rakk wala nga yokk ci lim bi ñu nangul la ko mbooleem yeneen jaamu yàlla yi santaane dafa am nu ko yàlla bëgge wone ko noona jàngale ko noona di ñu xaar ñu doxale ko noona leneen lu waay def nag la ngay njëkk def mooy dañ la dul nangul doo am tuyaabu kon loolu lu mat a moytu la yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum waaw daanaka xawee son naa mën a yem foofu ndax ki la woone la jaamu ji leen yàlla la ko dese woon mooy mu wax la nuñ koy jaamu mu ne la ci li yonente bi indi ci li yàlla jox yonente bi mu indil ñu ko loolu la ñuy jaamoo yàlla loolu donc tax yonente yi suñu borom yebal ko mu won ñu yoon ba noppi gunge ñu ci waaw nekk na fi ak demam jot mu dem boroom xam-xam yu jàmbaare jaar nañ fi di jokkalante risalatu bi muy yónneen bi di ko jokkalante ba suñ jonn tey bi jamono ju ne ñi fi nekk te man ca dara ña nga cey góorgóorlu kon loolu mooy li Sëñ Tuubaa woote radiyallahu taala anhu ab wootem di lu leer naññi comme ab jant huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man xani anhun fasal ñeenteel woy wi nee na loolu li ñuy jaamoo yàlla muy li yonente bi indi jële ko fa yàlla nee na mooy li nga xam ne ku ci yem da nga yegg ci sa boroom waaye ku ko fi ba da nga sànku ku ci jàpp def ci la ci war Sëñ Tuubaa ne da nga yegg ci yàlla huwa alladi man iktafa bihi wasala ila rabbihi wa man xaniya anhu infasal dana alaku dana tarxiis akrim bihi min wasarin yaxuulu bayna al ada wa bayna man yaxuulu nee na moom day mooy doy na cëslaay te it dana dox diggante nit ki ak lu koy lor ak lépp loo xam ne dana ko tiital wala mu koy diisal kon daal li Seydina Muhammad indil jaam ñi muy diine ji muy alxuraan ji muy njub gi nee na ci loolu lañu war a jaamoo yàlla loolu doy na cëslaay doy na muslaay ci lépp luy lore wala lépp luy gàllankoore ma ngay wéy ca way wa ca topp alja'tu dhahri lil ilahi almaani'i wa atawassalu bi xayri shafia Sëñ Tuubaa mi ngi ñëw nag di wax tuuti ci boppam defe naa ñeente weng ci gannaaw yoo xam ne lépp ci boppam la koy wax maanaam ay pas-pasam ak tolluwaayam nee na wéer naa sama gannaaw ci sun boroom mi nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak lam ragal alja'tu dhahri sama gannaaw gii wéer naa ko ci sama boroom mi nga xam ne mooy dox diggante nit ak lu ragal maanaam kon moom lépp lu muy yaakaar ci lu koy jariñ ci yàlla la koy séentoo lépp lu muy yaakaar ci lu koy mën a lor
yàlla lay bëgg mu fegal ko loolu moo tax loolu la wéer naa sama gannaaw ci saa borom loolu lay tekki maanaam wéeru naa ci moom doyloo naa ko waaye nee na maa ngi jokk ci ngeen ji bindeef maa ngi koy def muy sama wasila atawassal jàppe naa ko muy aw wasila muy li ma doxale sama diggante ak saa borom fekk na yàllaa ko njëkk a doxale si diggante mag ñun yàlla moo njëkk a doxale Seydina Muhammad suñu diggante ak moom kon li ci des rek mooy ñu nangu boo nangoo rek sa jaan wàcc ñu teel laa dogandu waaye wa ca topp muy leeral pas-pasam mooy bii lastu amilu li siwallahi l jalil wa li siwa wasilatil barri rasul suñ tubaa neen man de duma jeng mukk jëm ci kenn wala lenn lu dul yàlla waaw ak yonentaam ba li siwallahi l jalil wa li siwa wasilati man daal duma masa jeng jëm ci kenn ku dul yàlla wala kenn ku dul yonente bi yàlla mooy boroom yonente bi mooy wasila loolu moo tax moom nee na amul keneen ku mu leen di tollante ku mu leen di ñetteele ñaar rek kee mu wéeru gannaawam ak kii muy déglu ci nu muy jaamoo yàlla woowe ca topp naxa zabul baxi ila intihaaki sitril xafidil malikil amlaaki nee na ña nga xam ne dafa mel ne ay tolluwaay la yum jaaroon yàlla dogal mu jéggi ko zawul bax yi mooy ña nga xam ne dañoo bewoon jógoon nañ mel ni ñu bëgg a xotti war ma waaye suturu sunu boroom mi nga xam ne moo gën a yaatu lépp dox na suma diggante ñoom naxa zawul bax yi ila intihaaki sitril xafisil malikil amlaaki alam yaraw an alladi bana sama binaahu bi xasadin lan yuhdama ñooñu de dañoo xamul ne tabaxu sunu borom bu kaw bi de ñaan mënta tax nga mukk yóotu ko ba jot ba di ko màbb muy asamaanu si yàlla si waaw loolu misaal la ci ne ku yàlla yëkkati nga jóg ca kaw waaw ku yàlla yëkkati kenn du la mën a daaneel diggante ñeenti way yi wax moom dafa mel ni sëñ bi ay mbiram ay tolluwaayam la ci doon leeral waaw boo ko seetloo dëgg-dëgg da nga xam ne mbiram rek la ci doon wax fee tàmbalee aljatu zahri lil ilahi almaanii wa atawassalu bi xayri shaafici lastu amilu li siwallahi aljalil wa li siwa wasilati albarri rasul naxaa zabul baxi ila intihaaki sitri alxafidi almaliki alamlaaki alam yaraw an alladi bana sama binaahu bi xasadin lan yuhdama mu tekke nag safiha man araada an yaxfida ma rafaahu lil fawqi raafixi sama mu ne ki bëgg daaneel lu yàlla yëkkati nee na kooku dafa dof kooku dafa dese ki bëgg daaneel lu yàlla yëkkati dafa dese kon woy woow yi foofu la lim doon junju di ko leeral ci ay mbiram ay jaar-jaar yu mu jaaroon foofu la yam ma ngay wéy nag ci laa biire jaam ñi ijtahidu yaa xawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraati ijtahidu yaa xawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraati na ngeen farlu yéen sama nit ci topp yàlla yi ci xam-xam ak jëfi xam-xam ci yu baax yi indal ilahi nicmatun la tanfadu xaba'aha liman bi ilmin yaabudu indal ilahi nicmatun la tanfadu ay xéewal yu dul jeex ma nga fa sun borom ñu ko dencal nee na ñu ko dencal mooy ñu koy jaamu ci xam-xam xaba'aha liman bi ilmin yaabudu yàlla am na ay xéewal yu dul jeex te ñam ko dencal mooy ñi koy jaamu ci xam-xam alhamdulillah bilxaqi xat axrajakum rabbul bashar min adamin fasaari'u ilal bushar mu ne sunu boroom de moo ñu génne ci ak ñàkk indi ñu ci ak am kon nag nan góorgóorlu ci lu baax yàlla mi nu génne ci ñàkk indi ñu ci am dara du ko lottal ci sunuy mbir ndax lim def ci ñun moo gën a jafe jële la ci ñàkk yóbbu la ci am maa ngay wéy ca woy ca topp bil xaqi waaw
duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bi ijtimaa na ngeen sax ci sunna ak ijmaa gannaaw téereb suñu borom maanaam na ngeen fonk yii quraan sunna ak ijmaa yooyu mooy yi jullit bi sukkandiku ngir àtte ay jëfam quraan sunna ijmaa na ngeen maanaam Cheikh Ahmadou Bamba maanaam ay waxam ay ndigalam maanaam am niitam mënee su caa jaar te boole woo ci xam-xam waaw ndax ku lay jaamuloo yàlla waaye na la ci xam-xam lépp lu mu wax rek ilmoo ko ibaada da ciy bokk ilmoo ko ibaada ixlaas faaw yooyu da cee bokk kon moom am njàngaleem ku koy tuddoo mënta sàggane xam-xam kuy tuddoo Sëñ Tuubaa mënta doyadil xam-xam mënta nekk boo ko defee rek dangaa bëgg a topp mbir ca nam la neexe waaye boo ko bëggee topp ca nañ ko jàngalee rek faaw Sëñ Tuubaa mu am njàngale mëne su ko topp mu ko te xam-xam boole te fonkoo xam-xam ndax loolu mooy mbiram ma ngay wéy nee ne waylun liman zahida fi dhikri wa fi alfiqhi wal hadisi wa tasawuf xuru mbugal ñeel na ki nga xam ne dafa woon gannaaw alquran ak xam-xamu fiq ak xam-xamu hadis ak xam-xamu tasawuf xanaa li ma waxoon gën naa ñëw waxoon na ngeen fonk alquran na ngeen fonk sunna na ngeen fonk ijma fexe ba li ngeen def ngeen dëppale ko ak yii képp koo xam ne dëddu nga nee na alquran ak xuru mbugal mi ngi lay xaar xam-xamu fiq ak xam-xamu hadis ak xam-xamu tasawuf lim wax ci alquran la ci wax képp ku leen wan gannaaw xuru mbugal mi ngi lay xaar boo liggéey wala yaasu billahi mu tekk insarifu ya naasu musriina lillahi wa rasuli muzanina na ngeen wëlbatiku yéen nit ñi te gaawantu jëm ci seen borom ak ki yonente bi te ngeen way deng ci li ngeen nekk mooy njub gii ngeen nekk fii ngeen teg seen tànk na ngeen ci way bu leen ci dara mën a jële ridan wa rahmatan min allahi albadi xayrum min addunia wa ma fiha jamia mu ne ngërëm ak yërmaandey sunu boroom nee na moo gën ci àdduna ak li ci biiram ngërëmul yàlla ak yërmaandeem busharatan bil amni inda al mawti tasfi saqa al fuqara lil fawt maa ngi jéggu fi ma nekk daa xaw a lëndëm te mbind mi sew busharatan bil amni inda al mawti tasfi saqaam al fuqara lil fawti nee na li nga xam ne moo lay musal ci mettitu dee nee na mooy fexe ba sag dund nga feesal ko dell ak jaamu yàlla fexe ba wattandiku ak mooy yàlla fexe ba mootandiku ay xaq fexe ba góorgóorlu ci li tax yàlla indi lif wooy bari lum la ci biir barakatan bi nay li xayri nicmati tunsil muridina ana al xidmati nee na kii liggéey ki nawet jot muy góorgóorlu liggéey dana tawte de naaj wi dana lakk yi dana ko lakk de dana xiif dana mar dana guddee àll waaye bis bu demee ba mbay ma nopp ba mu góob ko wala ba mu déqi ko yóbbu ko jaay ko fasub xaalisam lu mu sondoon dana ko fàtte loolu misaal la ci dunduk adduna gi nga bañ koo sànk nga fexe ba li fi jara def rek def ko fi waaye lu fi jërta def nga bañ ko def waxuma laak lu ëpp a def kon loolu yépp jaaroon na ci am jàngale kunu ila dayyaani muqbilina duna alladina yufsiduna diina ne na ngeen am fullay jublu jëm ci yàlla te won gannaaw yi nga xam ne dañuy yàq diine yi nga xam ne yufsiduna diina li yàq diine wan leen ko gannaaw te ngeen jublu sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mbokk yi yëpp boo ko seetee ay wax la yu am solo yu leer naññi yoo xam ne wax dëgg yàlla képp ku ko déglu te tënku ci ridan wa rahmatan ridallahi wa rahmatuhu danga ko am ngërëmul yàlla ak yërmaande danga ko am ma ngay tëj nag wax ja fukkeel wayu ak ñaar minal ilahi afdalu salaati lil mustafa wal ali wal hudaati
loolu ak salaatu la ci yonente bi rek nam ko ubbee woon te njaal bin bi gannaaw bu mu sante yàlla muy lu ci seytaane dafa julli ci Seydina Muhammad ak i saxaabam ak waa këram ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di joxante flambeau bi di joxante jum bi waaw ñooñu ñëpp ñaanal na leen waaye moom daal li am solo daal mooy jaamu yàlla ci lañu xiir jaamu yàlla daal ci lañu woo wax na ko ay yoon yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man xani an fasal jaamu ji leen yàlla ci li leen yàlla yónnee mu jaare ci yoxe yonente bi loolu nee na ku ci jaar ku ko fonk da nga yegg fa yàlla waaye ku ko sàggane da nga alako loolu mbokk yi leer na nañ waaw sant na yàlla it ci faram-fàcce gum ñu faram-fàcceel imaan ak islaam ak ihsaan nga xam ne mooy xaaji diine loolu Seydina Jibril moo ñëw jàngal ko Seydina Muhammad ci ab xadis boo xam ne xadis la bu leere la yàlla ko noonu laaj muy tontu ba laaje jeexee mu ne ko wax gi dëgg daal di jóg dem ba mu demee yonente bi ne leen xam ngeen kooku doon ñëw ñu ne ko yàlla ak yonente bi day gën a xam mu ne leen Seydina Jibril daa ñëwoon di leen jàngal seen diine kon imaan ak islaam ak ihsaan yooyu nga xam ne mooy diine rek Seydina Jibril moo ko jàngal Seydina Muhammad ci teewaayu saxaaba yu bari macha allah tabaraka wa taala kon duumu ala sunnati wal ijmaai baada kitaabillahi bil ijmaa na ngeen jàpp ci alquran na ngeen jàpp ci sunna na ngeen jàpp ci ijmaa na ngeen fonk alquran na ngeen fonk xam-xamu fiqi xam-xami xadis ak xam-xami tasawufi na ngeen wan gannaaw lépp loo xam ne day gàllankoor nit ki mu jëm ci boroomam te ngeen gaaw wuti yàlla te ngeen xam ne yàlla yonente bi moo koy tegtale te bu ngeen xasee tega ci yoonu jëm ci yàlla ngeen way ngeen dëggu ngeen bañ a siggi di xool kenn wala ngeen di déglu dara loolu kon macha allahu moom yàlla lañu joxañ jaamu ko it lanu sant moom lanu yàlla sant kon lépp lu war nitug diine moom Sëñ Tuubaa def na ko bombat sëkk radiyallahu taala anhu kon dénkaane bii mooy dénkaane bi nga xam ne mi ngi ko tënke woon yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla daanaka loolu ne ci waate alxuraan yooyu rek loolu dong daanaka moom la ci doon waxaat maanaay jaamu ji leen yàlla yéen nit ñi rek la ci doon leeral waaw moom rek la ci doon leeral kon mbokk yi ñu ngi ñaan ci suñu boroom jalla jalaaluhu wa sakmaluhu mu xiir ñu ci boppam waaye mu yombalal nu li nga xam ne moo nu war fii li tax mu indi nu fi daal yàlla na nu ko yàlla yombalal ban man koo defee ni ñu ko bëgg kon ñu ngi nuyu waa daaray Dawaamul Xidma di leen fàttali ne mbooleem waxtaane ci daara ji yëpp xutba yi ak émission yi ak waxtaane ak laaj ak tontu yi yëpp boo ci bëggee am lu gën a yaatu na nga dem ci compte YouTube bu daara ji muy Dawaamul Xidma TV boo fa demee incha allah da nga fekk yooyu yëpp waaw ku bëgg a yónnee laaj it mën nga koo jaare ci benn ci numéro yi mooy numéro yi daara ji 77 879 00 51 boobu nag ñaar dama koy faral di joxe di juum 77 879 00 51 ak 77 634 72 65 asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu